bi fi nekkoon premier ministre bu nguuru Abdoulaye Wade di Cheikh Hadjibou Soumaré daal di nañ ko wóolu fële suba alxames bile ca sûreté urbaine bu Dakar moom mu daal di war a tontu ci li nga xamante ni gouvernement bi daf ko jàpp jaarale ko ci ab communiqué ne ay sos la yi nga xamante ni moom moomu daal di ko woon ne yëkkati teg ko ci ndoddu ki di président de la république moom moomu di Hadjibou Soumaré ci ab lettre ouverte mu daal di woon ñaax ngir président de la république Macky Sall daal di tontu ci ay laaj yu mu sampoon jëm ci li nga xamante ni moom moo di est-ce que président de la république dafa joxoon somme bu toll ci 12 millions d'euros war a tolloo ak juróom-ñaar ci ay milliards ci suñu koppar njiital extrême droite di Marine Le Pen ci ab nganu ñetti fan ba mu doon amal ci weerum janvier atum 2023. yooyu condamnation wu membre du gouvernement bi le ñu jaarale ko ci seen porte-parole di Abdou Karim Fofana ñoom jàpp ne dafa xotti war may institution président bi te kii di président Macky Sall nekk ca bopp ba dem nañ sax aussi ba jàpp ne kii di Hadjibou Soumaré sax ay kàddu yi nga xamante ni dañuy yàq deru kii di président bi te mën a dem ba indi ay jafe-jafe ci relation yi Sénégal am ak puissance étrangère. mox coono ñoo ànd àddina coono ñoo ànd fii yàlla andiw ñu fi pour ñuy noppaliku parce que lépp lu ñu def rek si jaamu yàlla la bokk jaamu yàlla nekkul jàpp ak julli rek liggéey si jaamu yàlla la bokk. jigéen ñi lee jàmbaar lool daal di xam lan mooy seen mission ci kaw suuf si commerce di jënd ak jaay nekk seen secteur bi ñuy daan seen doole te nekk fii ci Yoff. bañ a toog rek bañ a toog parce que jamono bi moo toll foofu boo nekkee ndaw boo jàngul école demal nga dem liggéeyi parce que liggéey dafay suturaal doomu aadama te liggéey comme si que nu ma ko mën a waxee nit daal boo liggéeyul newuloo si dara parce que lu dul liggéey rek liggéey ko gën defe naa nga xëy dem liggéeyi 50 francs bi ngay am man moo ma gënal yow 500 francs bi nga may man depuis lu ma 13 ans maa ngi fii si magasin bi du Dóor waar te yàlla ak may suturaal te en tant que jigéen man jomb naa taxaw di tàllal sama loxo di ñaan. 50 matin la ñuy yeewu bu nu xëyee bu nu demee ba ñëw toog di jaay luñ ci am génn ci dépense li ci des ñu daw wutiwaat. utum alal moomu lay kat léeg-léeg mu daal di tax duñu am jot ngir occupé ci seen njaboot ñii le mu nekk situation bu difficile ci waajur ñooñu le. yàlla rek moo lay sàmmal ku ne am naa sama njaboot 100% pour garder ka pour sàmm ka noonu c'est pas vrai yàlla moo lay sàmmal ndax ku nekk nag wa nga sa meññeef ñaan nga yàlla mu doon lu jub lu dal lu baax loo xam te ne day tranquille mais yàlla moo lay sàmmal surtout milieu bi ñu nekkee milieu bi ñun ñëpp ñoo bokk ñoo xamante ñoo defante kenn mënu téye sa doom si koñ foog mu génn a fréquenté foog mu génn a defante foog mu génn a lii yàlla nañu yàlla sàmmal daal. liggéey kese moo mën a may doomi aadama ngir mu mën a faj ay soxlaam te du ñaan kenn moo waral appel bile. booy liggéey loo bëgg a faj dañ ko faj te doo ciblé kenn comme si que tey ni ñu jàppee naan dëgg la dëkk bi dëgër na métti na it ndax képp kuy jàppoot xam nga ne dëkk métti na man sama jëkkër mu nga bitim réew su ma neexoon ma def nii di ko xaar lu may yónnee te bu soobee yàlla incha allahu rabbi daf ma koy defal mais dama xam ne daf ma bàyyi ma ne dama war a mën a ñafe ndax ñi ma fi nekkal ñu bañ a basé wu ne kii kat mën na ka mais terewul mu ngi croisé wala mën na ka terewul mu ngi koy def dañu war a defar ba mu baax maa ngi lancé samay morom nañu góorgóorlu bu def jëfte da ngay defar ba mu baax mais bu liggéey jotee da ngay jóg man 5 heures du matin laay jóg. jigéen yi jàmbaare lool te di yëngati ci wàllum commerce. nekk itam ci secteur yu bëri moo waral bésub tey jile 8 mars ñi daal di koy jagleel jigéen ñi ngir sargal leen. ñii xëy di uti jaayu jën et cetera ku nekk daal ak li ngay def man yaa ngi ma fekk fii maa ngi nii si aliment bi di jaay aliment bétail ay poussin et cetera. bañ a toog rek bañ a toog parce que jamono bi moo toll foofu boo nekkee ndaw boo jàngul école demal nga dem liggéeyi parce que liggéey dafay suturaal doomu aadama defe naa nga xëy dem liggéeyi 50 francs bi ngay am man moo ma gënal yow 500 francs bi nga may man depuis lu ma 13 ans maa ngi fii si magasin bi du Dóor waar te yàlla ak may suturaal sama mbokk yi fi dañ na maan jigéen buy natt ngooñ di jaay pas 500 si yow leen ko gisee ma ne leen bañ a taxawaalu rek parce que pour man jigéen da nga war a dem liggéeyi comme ni ma la ko waxee boo jàngul école dama nga jàngi métier wala nga dem defi commerce parce que loolu mooy développer am réew. dañuy teel a yeewu rek dañ koy jaayante 5 heures du matin dina fekk ñu yeewu
bu ñu yeewoo 5 heures du matin sangu jàpp julli préparer xale yi xam nga toppatoo sanga bi après balaa 7 heures fekk li nga doon def pare nga ñëw dóor waar boo liggéeyee ba si kanam après nga dem gérer waañ wi àddina coono ñoo ànd fii yàlla andiw ñu fi pour ñuy noppaleku parce que lépp lu ñu def rek si jaamu yàlla la bokk jaamu yàlla nekkul jàpp ak julli rek liggéey si jaamu yàlla la bokk te ñun suñu yaay mooy suñu royokaay te jigéen ñi Sénégal man si sama yaakaar ñoom ñëpp am jom mais nag il faut nag état bi teg leen loxo pousse leen ku si mel ni man état war na ma mën a jàppale parce que dañuy taabal su ma sañoon ma gën a chargé place bi mu gën. affaire yi moom neexul woon benn yoon ci Pape Ndiaye gannaaw ab jano bu njëkk ak ki di juge d'instruction du 2e cabinet lu daal di tukkee ci boobule ndaje sax moo di ab inculpation ak ab mandat de dépôt bu ñu amal ci journaliste bile. juróom benn mbir la ñuy toppee moom moomule di Pape Ndiaye mu di outrage à un magistrat maanaam yëkkati wormawu magistrat intimidation représailles jëmale ko ci benn membre bu justice wala yëkkati ay kàddu ngir ŋàññ ab acte juridictionnel bu ci joxe ay xibaar yu wérut wala sax mise en danger la vie d'autrui. démb talaata bi muy amal ab janoom magistrat instructeur bi moom réquisitoire introductif bu procureur de la république moom la daal di topp bu ñu sukkandikoo ci ay sources officielles. moom moomule di Pape Ndiaye te mu yëg daal di maintenir ay kàddoom yi nga xamante ni ne waxoon na ko gannaaw bi mu ñu xamlee ne lu tolloog fukk ak juróom-ñeenti suppléant procureur de la république daal dina woon ñaax ngir dossier Sweet Beauté ñu daal di ko classé sans suite wala sax ab non-lieu jëmale ko kii di Ousmane Sonko waaye kii nekkoon fi juge d'instruction bi moom dégluwu leen woon benn yoon. moom sax mu yokk ci ay kàddoom ne yooyu la càkkuteef kii fi nekkoon procureur Serigne Bassirou Gueye ba ci ki ko fi remplacé di Amadou Diouf ñoom fulaluñ ko woon benn yoon. mu dem fax fu gën a sori ndax dem na ba di ñu xamal ne enquêteurs yi yoroon dossier boobule dañoo daal di wéy ci ndigalu njiitu réew mi Macky Sall ngir mën a xañ kii di Ousmane Sonko mu bokk ci élection présidentielle yi ñu jëm. lu jëm ci ab bàyyeem moom ñii di ay naataangoom te ñu bokk ci coordination des associations de la presse fas yéene wuñ benn yoon daal di ci des ginnaaw ndax ñoom ñi le dañoo fas yéene daal di ko jàppale gannaaw disposition yu légal ak professionnel loolu fekk si seen ndimbal bi nga xamante ni daal di woon nañ ko indi ngir ab journaliste bi di Pape Alé Niang te ñu tegoon ko loxo ci cadre dossier viol boobule doxoon ci diggante kii di Adji Sarr ak Ousmane Sonko te ñu daal di ko libéré woon 10 janvier bi lu génn gannaaw bi mu defee ñaari weer ci kaso bile. moom chroniqueur judiciaire boobu di Pape Ndiaye ñoo ngi ko daal di convoqué woon ajjuma 3 mars 2023 fële ca sûreté urbaine gannaaw aw kàddu yoo xamante ni daal di woon na ko yëkkati ci émission Petit Déj fële ca Walf TV. ñaari at gannaaw événement yu mars 2021 yi jàllee ak léegi te mu indi fi woon ay yàqu-yàqu yu bari ñooñu nga xam ne événement yi laaloon na leen wéy di des ci ab naqar. fukk ak ñeenti doomi aadama yi ñàkkoon seen bakkan ci événement yooyu le di wéy di réclamer justice gannaaw bi nga xamante ni ay jàmmarloo yu metti yu doxoon ci diggante way takk der yi ak ñii di ndaw ñi le jëm ci problème Ousmane Sonko ak Adji Sarr. CEDEAO door dernier recours bi nga xamante ni daal dinañ fa yóbbu ngir indi ab leerange jëm ci dossier boobule ndax ñoom ñile dañoo jàpp ne nguur ak Sénégal moom fulaalul benn yoon dossier enquête jëm ci deewu ndaw ñooñu le waral ba tax ñoom ñooñu nga xamante ni ñoo di famille des victimes yi daal di porter plainte foofule ca CEDEAO ngir ay leeral jëm ci yooyu la ñàkk bakkan. Organisation de la défense et de la protection des droits de l'homme di Amnesty International jàpp ne fukk ak ñaar ci ay doomi aadama ñoom way takk der yi ñoom ñoo leen dal di faat. Airport International Council dal di jagleel aéroport international Blaise Diagne place su meilleur aéroport fii ci Afrique boobule raaya sax mu ngi duppee ci programme spécial de satisfaction des passagers boobule programme daal di boole lu tolloog ñeenti téeméeri aéroport yu nekk ci juróom-ñeent fukk ak juróomi dëkk yu bokkul. AIBD nekk ab benn plateforme aéroportière bu mucc ayib ñu daal di ko defar ngir ab qualité jëm ci seeni service bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Dieye seeni directeur moom sax daal dina rafetlu vision wu nguur gile
jëm ci renforcer boobule attractivité. tey ñetti catégorie la kii di AICI sukkandiku ngir tab meilleur aéroport fii ci Afrique mu di wàllum taay jëm aussi ci li nga xamante ni moo di offre restauration boutique ba ci divertissement ak effort yi nga xamante ni ñoo ngi koy daal di def ngir ñi nga xamante ni ñoo ngi foofu di xaar nekk ci ay conditions yu confortable ba ci sax seetaayu aéroport bi la bu ñu sukkandikoo ci effort yooyu la yëpp gouvernement bi daal dina fas yéene lancer ab benn phase bu yees bu mu duppee modernisation et développement ngir jëm ci taaral la AIBD ak benn lancement wu projet bu yees bu jëm ci wàllum secteur aéronautique ak benn tabax bu ñu war a tabax académie internationale des métiers de l'aviation ak benn centre de maintenance aéronautique ak aéroville ñu daal di ko woon tabax ci benn coût global bu tollu woon ci juróomi téeméeri milliards ci suñu koppar aéroport international Blaise Diagne ñu daal di ko inauguré woon 7 décembre 2017 boobule aéroport sax moo ngi foofu ca région de Thiès ci village bu Diass ci lu tolloog ñeent fukk ak juróom ci ay kilomètres ci région de Dakar tey aéroport boobule di dalal lu ëpp juróomi million ci ay passagers. bés bi ñu war a amal ñetteelu forum jëm ci wàllum industrie culture créative daal di nañ ko xam xew-xew googu mu ngi war a am ñaar fukki fan ak ñeent jàpp ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru mai fële ca ancien palais de justice bu Cap Manuel. boobule ndaje jëm ci art ñoo ngi ko daal di lancé démb fële ci maison de la culture Douda Seck ki koy amal moo di artiste planétaire bi di Youssou Ndour moom sax mu daal di joxe exclusivité bi gannaaw bi mu jaanoo ak way taskatu xibaar yi mu daal di présenter cérémonie bi te mu ren bi ñu jàpp jëm ci ñetteelu édition boobule ñoo ngi ko duppee les industries culturelles et créatives vecteurs d'emploi pour la jeunesse en Afrique et au-delà te muy lépp lu jëm ci wàllum art mën na doon ab secteur buy suqali xëyu ndaw ñi le ci Afrique ak bi ci monde entier bi le ci forum boobule ay waxtaan dinañ ko amale jëm ci li nga xamante ni ne moo di ay xëy ba ci encadrement formel jëmale ko ci ay ndaw ñi nga xamante ni ne toll nañ ci lu toll ak fanweeri million te seen at tollu ci ñaar fukk ak juróom jàpp fanweeri at ci monde bi le moom Youssou Ndour daal dina rafetlu portion important bi nga xamante ni ne réewu Sénégal jël na ko ngir mettre en valeur expérience jëm ci transformation industrielle jaarale ko ci wàllum digital tey te mu nekk tey ab convoyeur d'emploi moom Youssou Ndour muy daal di ñaax ndaw yile ngir ñu jël li nga xamante ni moo di seen talent soppi ko ndax mën na jóge ci passion dem ba doon ab métier réew bu Belgique Union européenne ak ay fondation yu bari ñoo war a accompagner bile forum jëm ci développement des industries culturelles et créatives sénégalais.